kóllëre gi doxoon ci diggante Cheikh Mouhamadul Bachir ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha di wéy ndax keroog bi sëriñ bi jëmee ci tukkib géej gi dafa woolu mag ñi ne leen soxna Fatimatu Madu Maam lii mu àndal bu dee jigéen la daal di joxe aw tur daal ne waaye nag bu dee góor la ne ngeen ko tuddee Mouhamadul Bachir keroog bi Cheikh Rafaal agsee ci këram ñu ne ko soxna Awa Jaxate Jóob am na gan mu ne tudde naa ko Mouhamadul Bachir mi sëñ Bamba doon wax te tàbbeegul ci géej gi kon mu mel ni la sëriñ bi waxoon ba mu jëmee ci géej gi ba tax mu ne ixraajahu ila bilaadi naiya wa naala fiiha fawqa sirrun saariya dégg googee ki ko am diggam ak sëriñ bi mooy Cheikh Rafal Babul Mouridina ndax saariya keroog bi nga xamante ne jóge na Madinatul Munawwara jëm baladul Hijaaz Sidina Omar nekk ci jumaa ji di xutba ba mu yàgg bëtam daal di jàll ba baladul Hijaaz mu ne ko saariya na nga teggi ndax barab ba nga jëm kat am na ñu fa nekk ñoo xam ne lor képp moo leen tax a jóg nga xam ne bu ko doon misaal ci Sénégal day mel ni ku nekk Touba bëtam sar ba Ndakaaru mu mel ni kon bisu Sidina Omar googee moom la yàlla sunu borom wàllu Sëñ Touba Xaadimu Rasuul waaye déggu saaree googee mooy gi mu wàllu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ba tax mu dégg lépp sëriñ bi lépp sëriñ bi moom ki ko dégg mooy jëmmi Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ndax fa mu ànd ak sëriñ bi foofu dafa yàgg ndax sëriñ Touba dafa wax ne xaadini sarafat xaaji ila fatixi rakk waaye nag wa inni lahu abdan wali jaada bil sëriñ bi dafa wax ne bi sunu borom di taqale la taqaloo woon waaye lan moo taqaloo woon nekk te mooy asamaan ak suuf sëriñ bi nee na boobee ca laa liggéey sunu borom ba mu goreel ma wa inni lahu abdan wali jaada bil wóor na yàlla képp ku bëgg Sëñ Tuubaa laa jaare ko ci jaay ba xool nitu bi yàlla sax laa wax natte ko ci Cheikh Ibra Cheikh Abdou Karim ne kenn du ko gën loolu Sëñ Fallu deret te ku ko xool xam ne kii daa fees dell dégg nga la wax bu ngeen nee wut koo xam ne dañ naan murid saadix la nag leen ko ci Cheikh Ibra Fall ma xam nee na bu bëggee Cheikh Fall da dox doxinam xam leen ne murid saadix la waaye nee na bu fekkee doxin na moom xam leen ne dañ koy jaay waaye du dara sëñ bi Cheikh Ibra gonee koy wet waaye man mu xam yàlla du weddi Cheikh Ibra mukk amut si Aliou Seck kooku sëñ bi muy jébbalu ci Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa dana ko noo tudd mu ne ko Aliou Seck mu di ko Waliou Seck Waliou Seck bi mu jébbaloo sëriñ bi ab diir dafa jox addiya ab taalibeem ne ko demal neel Cheikh Ibra Fall ne may def ba doon murid saadix ndaw li ñëw ci Cheikh Ibra Fall ne ko Sëñ Aliou Seck nee na nga wax ko ni muy def ba doon murid saadix maam suñu daa ñaar doom boo demee Sëñ Aliou Seck fóoree mu ta doon murid saadix ndax kat doom fóoree loo ko wax mu dem ci téere te Sëñ Bamba newul ci téere man Cheikh rek naa fekk du ko bëgg ab saay-saay du ko bëgg ab yëfa du ko liggéeyee te saa maam Cheikh mooy li suñ borom wax si alxuraan inna allaha astara min al muminina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna koo koy maam Cheikh Ibra ñi jël seen alal jël seen deret jël seen njaboot joxe ko si yoonu yàlla te yàlla rek tax suñ borom nee na ñooñ àjjana képp laay ni faye ma lay laaj si adduna ku jël ñett yooyu jox ko yàlla ku dul maam Cheikh Fall amul kenn ku jël sa alal jox ko yàlla jël sa njaboot jox ko yàlla jël sa deret jox ko yàlla
pour waa kër Mame Cheikh Fall muy Baye Fall ab Baye Fall ku koy dingat da ngaa ñàkk jom képp ndax li nga bëgg si dëkk bii Baye Fall yi la koy defaral suñ Mame Cheikh Fall nag marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barsaqun laa yabghiyaani suñ borom wax si alquran dem na ci téere bi ngeen fekk ko fa ku wet na dem si téere bi kenn duñu sañ si alquran wallahi marajal bahrayni ya googu mu wax barsaqu laa yabghiyaani googu suñ borom dane maa keree barsaq sa diggante ku dem daal sa bël ba laa leen di wax ku dem di nga fekk suñ borom nee na maa keree foofu ñaari ndox bii lewet bii sa xorom tadul laa leen ma keree barsaq sa diggante bi bàyyi njëkk a jóg suñ baay bi baax ba nee na ku nekk si loolu mu doon gisee Mame Cheikh Fall te suñ Bamba moo génn sa njaareem te sa buntam ba fekk suñ Basiru waajur si Muntaxa borom mi ngi toog ak sëriñ Mudu Gay Dëmboy mu daan ne ak loxo bi sa buntu ba daan ne Ibra Fall amul morom suñ Basiru nee na ma ne Mame Cheikh Fall amul morom sëriñ May Dëmboy ne Mame Cheikh Fall amul morom sëriñ Touba ni leen ako kambate sëriñ Touba nee na gars yi ëllëg yem la xiyaam suñ borom képp ku ngeen gis mu toog moom si pencam tuddoo si abul xam te gars yi nee na ëllëg yàlla dina wét a kenn bañ defal yéen képp la bind suñ Touba nee lu ngeen koy gisatee lenn képp moo ko waral mooy ñàkk wax Mame Cheikh Fall amul morom kan gars yi dañ wax Mame Cheikh Fall amul morom sa kaw a kaw jëlaat ak bii ju toll noonu ne ko yóbbu leen Cheikh Ibrahima ñeneen ko dama wax ne may def ba doon gën saa def waaw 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 jaajëf jaajëf waaw lii rek doy na sa tegtal bi sax ndax jaarukaayu Cheikh Fall moom mi ngi nii Jaalibatul Jaalibatul Maraaxib moom ñu koy durus ñëpp bëgg Cheikh Ibrahima Fall par force nag ndax li muy def ci nit la Cheikh Fall yi def ci nit mooy tarbiya wa bi kitaabati rabbi kullu mutaali'an li wajhi rabbi te bëri na gaa yi njabarkat yi sax wala ñenn ñuy xëcc ci ay tur yàlla ak yooyu tur yàlla yi la Sëriñ Tuubaa def fii ba mu fees dell la yastaxlifannahum gaa yi di ko darboote di ko jëlee ci askakanin kaka yaa ilu kaka tuusi boo demee ci Jaalibatul Maraaxib ñu génneel la ko te muy tur wu leer nañ tur wi ñu naan moo téeméeri tur yàlla yi kooku gaa yi nag kenn xamul ko te ko xam doo dem sawara mukk ñu ngi ci biir Jaalibatul Maraaxib ñun Sëriñ Tuubaa li ñu defal sëñ bi moo tax sant ko rek a war kon murit bi bëgg a jariñ ci Cheikh Ibrahima dañ ko boppam ci Cheikh Ibrahima waaye nag di def ko ne weng ba pare naan damay jël la Cheikh Fall waxoon nangu tuuma déedéet buñ ne maa ngi seen sawaay ko daaj ñu ne sawaay mu ne ah man kay la Cheikh Fall waxoon nangu tuuma déedéet yow réeroo daal Cheikh kon ab Baye Fall day nekk nag te ndigal la bu nekkee ca ndigal la dara tënkatu ko ab Cheikh ab taalibe bu nekkee ca la war a nekk dara tënkatu ko waaye waxtu wu fa nekkul nag ci loolu dugg moo ca dugal boo am waaye Cheikh Ibrahima génn na ca Cheikh Ibrahima lu sell la Cheikh Ibrahima lu kawe la Cheikh Ibrahima ku takk sa koo xam ne selloo sax doo yegg si ci moom kon nit ki day defal xolam defal jëmmam soog a am ci Cheikh Ibrahima waaw si Yaliou Seck waaw waaw